fa jëfi rabu àll tigi noonee la journal Le Quotidien tuddee li ay samba booy def démb ca siège bu journal Les Échos pure barbarie mooy Le Quotidien bind dàng ci xëtamu njëkk journal bi nañu njuuma la doon nelaw yeewu na te li ñu gis démb ca journal Les Échos dara gën a koo ñaaw li xew moo di journal Les Échos dafa bind ne Serigne Moustapha Sy dafa corona ba ma nga ñu entré ci hôpital principal démb ci digg bëccëg gi ay 1h30 ami nit yu dem songi journal Les Échos caxat-caxatee ko saax-saaxee ko yàq fa lu bari ñañu fa fekk ñu tifaar leen i saaga génn dem seen yoon ñi def loolee nee nañu ay taalibe yu Serigne Moustapha Sy lañu Le Quotidien nañu parti Serigne Moustapha Sy bi di parti pur def nañu ab communiqué ginnaaw bi di ci wax ne li xew avertissement la bu ñu jëmee ci journal Les Échos ne dañoo seetlu ne journal bi du bind lu baax mukk ci Serigne Moustapha Sy source waa nañu noonee ñu def siège bu journal Les Échos ñi ko def te ñu ne ay moustarchidine lañu li ñu def feesul jëfi bandi ñi ñu ko def di journal Les Échos xëy di ñu nettali ci seen xët yu njëkk mbir yaak na mu demee ñeenti nit ñoo fa wàcc démb ne ay taalibe Serigne Moustapha Sy lañu defub seen attentat juróom-ñetti ordinateur imac ak benn télé bu fa newoon tojate nañu ko Habib Ndiaye mi responsable des jeunes yu parti pur Les Échos nee nañu moom revendiqué na li xew Reporters sans frontières patron de presse yi ci réew mi Synpics Forum Civil ba ci Ousseynou Dieng directeur de la communication ñoom ñëpp a ngi ñaawlu la xew ca journal Les Échos Mignane Diouf di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne ñi ñu ne woon ñoo doon woote jàmm tolérance ak solidarité ñooñee ñoo doxi fitna tey démb Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes wax na ci coronavirus bi ubbi l'Observateur ba ñuy rob Mansour Kama fa la sàkkoo ci kilifa yu sénégalais ñu wax ak sénégalais yi wax leen lii dëgg ci woppi coronavirus gi ndax gis na ne ci réew mi am na fi ñoo xam ne ba léegi gëmuñu ne coronavirus bi lu am la moom xalifa bi sàkku ne ci classe politique bi ñu booloo bàyyi wax ji tey liggéey Sud Quotidien xamal ñu ne stratégie mu di pexe yi nguur gi teg ngir di xeex ak coronavirus bi bari na ay kàngam di spécialiste yu ci àndul nañu ànd ba tey ci anki dina kay fekki fa coowal coronavirus bi ak i loraangeem ni évacuation sanitaire bi ñàkkee ci réew mi ci jamonoy coronavirus bi loolee la xëy di waxtaane wax ñu ne am nay boromi daraja yu tëdd feebar ci réew mi am ay moyen yu ñu mën a demee bitim réew faju ju mu taleen ticc te seetlu nañu fii ci réew mi plateau médical bi la yàlla xam doy na fajkat yi mate wuñu mataluñu matle wuñu condition d'hygiène yi fi amit ëpp naa jëme kaw ci kaw loolee l'Observateur xëy nañu xibaar weneen ci am ci réew mi professeur Moustapha Sorang la ñuy wax ne génn na àdduna démb ci ngoon ma nga faatoo ci l'hôpital principal bu Ndakaaru ci juróom-ñaar fukki atam ak benn di ko bari woon lool ay cëriki ndombal tànk ci nguuruk Abdoulaye Wade grand place nañu xibaar yu naqare yi yamul foofee ne Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck ñoom it ñoo ngi cib dëcc ndax seenub àndandoo bu yàgg moo faatu démb mu di Alioune Badara Dieng La Tribune nañu neexul ba neexul waaye atum 2020 gi tàng jër la def ndax bari na kilifa yu fi bàyyeeko ci la ñu ñàkkee Pape Diouf El Hadji Mambou Mamadou Kounta Serigne Tafsir Sakho Mansour Kama Reine Marie Faye Babacar Touré Ousmane Sow Ichar Serigne Pape Malick Sy Serigne El Hadji Moussa Dia ak Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass mi newoon ñeenteelu xalifa bu Cheikh al Islam juróomeelu xalifa bu Cheikh al Islam mi ngi ci lii quotidien Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass mooy xalifa général des Niassènes moo toog léegi ci xilaafa gi lii quotidien xëy na jukki ñaari jikko yu mu xam ci moom mu di nit la ku ubbeeku te yéwén ouvert et généreux. dox sa dox nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si application Sénégal 7 indil na leen ko waaw waaw Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone sa smartphone sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono xeetu xibaar bu mu mën a doon nag politique tàggat yaram xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag àndal ak Sénégal 7 muy application booy télécharger rek presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.